فيا سائلا عن منهج الحق يبتغي سلوك طريق القوم حقا ويسعد. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ci suñu bind bu ñëk lan moy sart yi nga xamne bu dajé ci la yalla di nangulé say jëf sart yoy ñett la suñu bind bu ñëk danañu léral sart bu ñëk bobu nga xamne dañ ci xam li jitu ci li nga xamne moy ñëk sabab yalla nangul la say jëf lu jitu ci lolu moy l'islam moy nga djebbalu ci borom bi subhanahu wa ta'ala moy al istislam lillah bit tawhid moy nga djebbalu ci yalla wetal ko nga denc ci mbollem luy wedd yalla denc ci mbollem luy bokalé denc ci mbollem kep kuy bokalé kuy bokalé bul jaar ci yonam kuy wedd yalla bul jaar ci yonam yow ban yon ngay djel sabilul muslimin yon bi nga xamne moy yonu l'islam moy yonu julit ni lolo tax kep ko xamne tabiwul ci l'islam sa jëf lumu bari bari ak lumu rafet rafet da nga melni ki rot diko soti ci tamé lo soti rek day yelo nganda di dem choono yu bari waye do am ndox bokku julit ni motax l'islam moy xewal bi gëna reey bi nga xamne julit bi am nako motax yalla ne ñi ragal yalla rek la yalla di nangulal innama yataqabbalu llahu minal muttaqin te ragal yalla mënoko am ludul ne da nga gëm yalla soko gëmé nga am ragal yalla muy daraja bu kawé lolo tax yalla subhanahu wa ta'ala ne kep ku weddi ngam sa jëf yep day mab lo defon lum bax bax leppay mab te bu alakhirah do fa fekk dara lol deug deug moy pertangé motax muné wa man yakfur bil imani faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin kon ndekete li ëpp solo du moy jëf ji waye li ëpp solo moy ngëm gi wara jitu jëf daal di ci téggu sun yaa Aisha radiyallahu anha dafa laaj benn bis yonent bi alayhi salatu wassalam ci hadith bo xamne mu ngi ci sahih muslim sun yaa Aisha ne yonent bi alayhi salatu wassalam waaw ibnu judduan mom day dana dundu ca ceddo ga lata l'islam dana gor gor lu lol ci di joxe alalam di dimbele way new ji dole ku meñona teral gan la ku meñona joxe ñam la ku meñona def nangam ak nangam lim lu bari ci ay jikko yu bax ay jëf yu rafet mune ndax lolou dina ko jeriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne dedet ndax lan ndax mom mustawakh rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din moy gëmul yalla gëmul bis penc motax jëfam yoyu lum rafet rafet donut lo xamne da koy jëriñ lolu dañ ci jàngé né kon ki nekkul ci l'islam di jëf jëf ju bax joju du ko fekk al-akhirah ndax mom ñagul jëfam joju ba yalla diko nangu kon ndekete jëf ngir mu nangu faaw nga nekk ci l'islam dañ ci jàngé yit ci hadith bi ne ndekete nit ki kon su nekké ci ludul l'islam su ko yalla xéewalé mu tuub dugg ci l'islam loolu da fay nekk njëriñ ñeel ko yalla dina ko nangul ndax dafa tontu sun yaay Aisha ne ko li annahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din kon ndekete bu ko waxon ndekete bu ko gëm yalla dabon
mu dugg ci l'islam jëfam joju yalla dina ko fay lol it danañ ci jàngé leneen moy yonent bi alayhi salatu wassalam amna ci benen hadith bo xamne waxna ci muy hadith bo xamne muslimit solo nako yonent bi alayhi salatu wassalam ne innal kafira idha amila hasanatan ut'ima biha tu'matan min ad-dunya neena yefer bi neena yefer bi su jefe ab jef bu bax neena yalla dina ko ko xewele fi ci aduna dina ko jox poñantum aduna faye ko ko fi ci aduna gis nga yalla ko mandula mune wa ammal mu'min ki gem yalla nak fa inna allah yadakhiru lahu hasanatihi fil akhirah yalla da koy dajaleel jefam yu rafet yoyu ci al akhirah waye wa yu'aqibuhu rizqan fi ad-dunya 'ala ta'atihi top gim don top yalla yalla ci aduna sax daf ko ko ci wërsegal manam xewal bi lata al-akhirah di ñew dana ci jot fi ci aduna lolo tax ngay gis ño xamne duñu ay julit di dafay jëf yu rafet ñoñu di nga gis ci seen dundu sa sunne ay mbir yo xamne da ngay xamne li jappandalu borom bi la subhanahu wa ta'ala donte ñom gëmuñu yalla way yalla ci mandu tem ci jox gi muy jox ku nek akam ki jëf ngir aduna dana la defal aduna ki jëf ngir al-akhirah nak dana la bolel xewalu aduna ak xewalu al-akhirah mota tuba bi bo setlo ñom dañuy yeg ne ku def lu bax lolu dula ump faawu dana am lula ko fay motax nga gis ko xamne day atana ñew tabax juma te gemuko ko xamne day ñew fekk ab dekk bo xamne ñu lompañ lañ mu dimbalé len defal len ay hôpitaux dimbalé way neew ju doole yi indil len ndox indil len courant té mom sax du julit yenn say julit bi nak da ci waro né ah ñi dé buñ duggul aljanna kon kenn du dugg aljanna ñi liñuy jëf ci ay jëf yu baax yalla duko sank mukk waye fi ci aduna la leen koy fayé motax yalla subhanahu wa ta'ala né wa ma mana'ahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون لول ييب دي وانا نيكون لي جيتو موي نيت كي ام گم گم يالا تابي سي الاسلام لول موي سارت بي نجك غير يالا نانگول لا سي جيف يالا نيو بروم بي سبحانه وتعالى نانگول سوني جيف كون جامو يالا لي مي بري بري اك لو مي رافت رافت اك ديف نجك niko nit ki meuna defé mu law lol bari lol likoy tié té jitu ca moy nit ki di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah gam l'islam lolou rek mom moko meuna sababal lolou yal nañ ko yalla defal wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh بجنات عدن والمساكن تمهد وأخبر أن الله يذكر عبده ومعه على كل الأمور يسدد وأخبر أن الذكر يبقى بجنة وينقطع التكليف حين يخلد ولو لم يكن في ذكره غير أنه طريق إلى حب الإله ومرشد وينهى الفتى عن غيبة ونميمة وعن كل قول للديانة مفسد.